waaw man maa ngi tudd Serigne Bassirou Sy nekk chef religieux dëkk Touba Mbacké nekk nag fii ci Sil Serigne Malick région Tamba département Koumpentoum arrondissement Koutiaba damaa nekk ñëw fii ne tey en tant que conseil économique social et environnemental di bay damaa ñibbi si fii nga xam ne fi laa dëkkoon fi laa fekk baax fi laa juddoo yàlla dogal ma dem ba man dara dellusiwaat fi ci village bi di ko dundal fii ba taxaw tey sama baay moo ko daan bay ay 1963 1964 jëm côté yooyu noonu kon ba dellusiwaatee tey nag sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ëllëg di ko siyaare di siyaare sëñ Sidi Abdou Lahad mi nga xam ne mooy sama sëriñ ay liggéeykat lañu dañoo wax nañ liggéey nañ dal ci tool sëñ Sidi Mokhtar moo ko njëkk a wax ngir liggéey ñun ndigal loolu la ñu wéy topp ko ba tax ñu ñëw ci sil gi dundal barab bi accompagner suñu mbokk yi fi nekk béykat yi pour gën leen a jàppale ci liggéey bi pour mu dem kanam loolu mooy suñu rôle si ba taxaw tey jii. waaw wàllu mbéy moom ca dëgg-dëgg dañuy sant président de la République ñu ci def na ci effort yu mag fi mu ko jëlee ak fi mu ko indi wax dëgg yàlla kuy béy ku ne gis nga ko ndax mbéy mi daanaka mbéy mi gerte deewoon na waaye moom delloosi na ko waaye ci biir loolu nag dañ koy ñaax di ko dolli ngir ñun ñi nga xam ne ñu acteur lu ne ci terrain bi liñ ci xam ñu mën koo wax mu dégg ko mën koo dolli ci xalaatam ak gis-gisam ak bëgg-bëggam parce que ñun ñëpp lu réew mi rek moo ñu soxal man moom loolu muy wax loolu Idrissa Seck di wax naan maag président Macky Sall comme mburu soow man damay wax maag président Macky Sall comme ñebbe ak cere maa ngi moom